joxe ndigal ñu rey ko ngir weccel ko xale bu baax. Ibnu Abbas wax na ni yàlla di leen ko wóotale xale bu jigéen bu gëm yàlla boo xam ne dem na ba jamonoonteeg Yunus ibnu Matta yonent bi ñuy wax Yunus ibnu Matta ab yonent denc ko mu am ak moom doom jañ am di ab yonent yàlla jaarale ci moom gindi mbooloo yu bare bari ci ay doomu aadama. daldi ni ko miir bi it ñaari gone dañ koo moom ñu doon ay jirim ñu nekk ci dëkk wax nañ ni kenn ki mi ngi tudd Asram kenn ki tudd Sarim mu ni ko ron miir boobu yi dafa am ndenc lu ci nekk lu ñu leen dencal. woote nañ ci ndenc boobu yi mooy lan. Ibnu Abbas ak Saïd ibnu Jubayr wax nañ ni ay téere yu ñu leen ci dencal la yoo xam ne xam-xam daf caa nekk. Xasan ak Jaafar ibnu Muhammad wax ni alluway or moom lañ leen fa dencal. alluwa ji nag ña nga ca bind bismillahi rahmaani rahim ajaban liman yu'minu bil xadari kayfa ya Xasan mu ni ci kiimaan yéemu nanu ci ku gëm dogalub yàlla nan lay jàq yéemu nanu ci ku wóolu wërsëg wi yàlla warlu nan lay sonne yéemi nanu ci ku wóolu ne dee ngi ñëw nan lay bëgge yéemu nanu ci ab jullit bu gëm ne des na ko réglé ëllëg nan lay dajale yéemu nanu ci ku xam àdduna ak ni muy walbatikoo nan la xelam di dale ci dundub àdduna. wax nañ ni baat yi lañ ci bind daal di koy daaneel laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ni seen baay mi ngi tuddoon Kaasix dafa doonoon ku baax di ko sell di ko am kóolute ñu wattu ñaari xale yooyu ngir mbaaxuk seen baay boobu. wax nañ ni biir ay bi tudduñ ci mbaaxuk gone yi mbaaxuk seen baay lañ wax ni moo tax ñu wattu leen dencite foofu wa kaana abuhuma saalihan la aaya bi wax. jële nañ ci Muhammad ibnul Munkadir mu wax ni yàlla dana wattu ci sababu nit ku baax dana ci wattu doomam ak doomi doomam wattu wàlla ci pàkk ba mu daan dund ak kër ya ko wër jamono bu ne ñu nekk ci wattu yàlla ak suturas yàlla ci sababu nit ku baax kooku. kon jenn jamono ju baax ci béréb bari na njariñ lu muy jariñ ñamu dëkkal te duñu ko yëg ndax bari na wattu gu ñuy am te ci sababam la leen yàlla wattu googu. jël nañ ci Saïd ibnu Musayyab ñu wax ne saa bu masaan gis doomam da koy wax ne ko yow sama ndoom danaa dolli samay julli ngir yow ndax yàlla wattul ma la daldi jàng aaya boobu wa kaana abuhumaa saalihan ju jële nañ ci lenn ci sëti Sayyidina Ali yi alawiye yi ñu wax ne dafa kenn ci ñoom dafa ñëw ci Haaruna Rashid te booba Haaruna daf ko tëkku ba bëgg ko rey bi mu ñëwee Haaruna teral ko daldi koy bàyyi mu dem bi mu génnee ñu laaj ko ne ko waaw ànd loo ñaan ba tax yàlla musal la ci moom mu ne damaa wax ne yaa man xafida al kanza ala sibyayni li salaahi abihima ihfadni minhu mu ne damaa ñaan yàlla ne ko yow mi wattul ndenc loolu ñaari gone ya ngir baaxuk seen baay yàlla na nga ma wattu ci kii li salaahi aba yi ngir baaxuk samay baay. mu ni ko noonu la demee seen boroom nag sa boroom nag dafa bëgg ñu dëgër génnee seen ndenc loolu yi ñu leen denc ci ron mbir bi waaye defuma ko rek ci sama ndigalul bopp mooy wa ma fa'altuhu an amri waaye ci ndigalul yàlla laa ko def daldi ne ko zalika taawilu ma lam tasti alayhi sabran ni ko lii mooy taawilu li nga mën doon muñ
wax nañ ni bi Muusaa ayibalee Xudar ci xotti gi mu xotti gaal gi ak rey gi mu rey ngóor si ak defaraat bi mu defaraat miir bi ngir di ci sàkku ab yool def ko ngir yàlla képp bi ko ci Muusaa ayibalee Xudar daf ko wax ne ko yow Muusaa ndax danga may yedd ci xotti gi ma xotti gaal gi di ragal ngir ragal labug waa gaal gi te yow danga fàtte sa bopp bala sa yaay sànnee ci géej gi nga doon gone gu tuuti doon ko doyadi yàlla wattu la xanaa xamoon ni yàlla mi la wattu woon nga doon gone gu tuuti mën naa wattu waa gaal gi nga di leen tiital te tiitaloo woon sa bopp xanaa dangaa fàtte loola ne ko yaa ngi may yedd ci rey gi ma rey ngóor sii di ab yéefar ci ndigalul yàlla te yow fàtte nga sa bopp ni reyoon nga ab xibti yu ci lu dul ndigal ne ko yaa ngi may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jël ak pay ci defaraat gi ma defaraat miir bi te xanaa dangaa fàtte sa bopp ba nga wëggalee doomi Suhayb bu ya seenug jur te booba yàlla képp taxoon nga di ko def wax nañ ni kàddu yooyu la Xudar wax Muusaa bi mu ko ayibalee ci loolu yi mu def kon lii mooy li amoon ci xisab Muusaa ak taalibeem boobu yi muy Yuusuf ibnu Nuun ànd giñ àndoon di seeti Xudar te jamono booba ñu ngi nekk ci ngëlëmte li muy ngëlëmte loolu ñu amoon ci diggante Misra ak Filistin wax nañ ni bi Muusaa tàggoo ak Xudar la daal di dellu ca waa këram te booba ñu ngi ci biir ngëlëmte loolu jëli nañ ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu wax ni Muusaa ba mu demee ba war a tàggu Xudar Xudar dane ko dénk naa la yàlla Muusaa ni ko dénk ma Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jóg mukk di dox ci lu dul aajo na ngay moytu coow lu bari bul ree lu yéemuwul mooykat yàlla yi bu leen ayibal ci seenug mooy deel jooy sa moyug bopp bul yeexe jëfi tey ba ëllëg jëfi tey bu ko xaarale ëllëg jële nañ ci Abu Umaama al-Baahili mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ndax duma leen nettale mbiri Xudar ñu ne ko aha kay yow yonente bi yàlla bi mu ne Xudar de mas nay dox ci ab marché ci marché yi Bani Israël jaam buñ bindanteel dajeeg moom jaam buy jotu boo xam ne ab sangam dañu ko ba mu yoxee nangam moom sa bopp dajeeg moom im dajeeg moom daal di ni ko tasaddaq alayya barakallahu laka ni ko sarax ma yal na la yàlla barkeel nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla gëm ni lépp lu yàlla dogal ci mbir mooy nekk waaye day wax dëgg dara lu ma la jox te yoruma ko nee na yelwaankat bi waxaat ko beneen yoon ni ko ñaan naa la ci yàlla nga sarax ma nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla ak lépp lu muy dogal ci mbir mi loola mooy nekk waaye nag wax dëgg ooma dara lu ma la jox de xanaa nga jël nga jàpp sama loxo dugg ak man ci marché bi jaay ma nee na waaja ne ko ndax lu mel nii mën naa nekk Xudar ne ko dëgg rek laa la wax ndax danga maa laaj ci aji màgg ndax danga maa laaj ci jëmmi sama borom moo tax ma wuyu la kon jox naa la sama bopp fab ma dugg ak man ci marché bi jaay ma loo ci am jëf dugg na ab sarax bu la lew dom nee na waa ji jël jàpp ci loxob Xudar dugg ak moom ci marché bi dal di koy jaay ci 4 téeméeri dërëm nee na Xudar nekk fa kookee ko jëndoon ay bés yu baree bari ay fan yu bari yoo xam du ko liggéeyloo dara nee na Xudar daal di ne ko liggéeyloo ma dara
nee na mu ni ko da ngay góor gu mag te dama lay bañ a teg lu diis mu ni ko loolu bu ci sa yoon nekk yow teg ma rek ab liggéey ba mu teg rek danaa ko def sama kem kat nee na mu ni ko jógal kon nga tuxalal ma doj yi jëlee ko fii yóbbu ko fee booba wax nañ ne doj yi juróom benn nit ñoo ko waroon a mën a tuxal ci bis Xudar jóg dal di koy tuxal ci wenn waxtu dañuy wax ne bi mu koy tuxal yàlla daf ko booleeg am malaayika ci malaayika yi moo tax mu tuxal ko tuxal bu gaaw boobu waa ji yéemu ca lool muy ko kii ko jëndoon daal ne ko def nga lu rafet ginnaaw bi waa ji dem ba war a tukki daal di wax Xudar ne ko gis naa ni yow ku baax nga ku am kóolute nga ku amug laabire nga kon nag dama bëgg nga wootuma fii ci sama kër Xudar ni ko waaw insha allahu taala daal ne ko seetal liggéey boo may liggéeyloo nga liggéeyloo ma ko waa ji ne ko dama lay bañ a teg lu diis mu ne ko loolu du diis ci man li nga may liggéeyloo du diis ci man mu ne ko léegi wutal ma ay mool ndax dama bëgg a tabax ab tabax fii daal koy melalal façon tabax bi mu bëgg daal di génn dem di tukki bi mu tukkee ba ñibbisi fekk Xudar defar mool yi ba liggéey tabax bi ca na ko waaj a melale woon na mu ko bëgg waaj a gën a dolli ko ak yéemu ci jëf joojee Xudar def daal di ne ko man ànd daal di ko waaw yow mi yoway kan mu ne ko man maay jaam bi nga jënd mu ne ko ñaan naa la ci jëmm yàlla nga wax ma yoway kan nee na Xudar ne ko lii nga ma wax de moo ma tàbbal ci ak njaam nii ndax nit daf ma yelwaanoon ci jëmm yàlla ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba ma doon ab jaam nii bi nga ma laajee ci jëmm yàlla laaj ma may kan nag kon bu boobaa duma la ko sayati nag ne ko man maay Xudar daal ni ko ndax képp kuñ sàkku ci moom dara ngir jëmmi yàlla mu lànk loolee ñu sàkku ci moom di te fekk mën na ko yowmal xiyaam dana taxaw ci kanam borom dogu ndawal du nekk ci kanam ndax kers ab derit du nekk ci kanam yaxu kese moo fa nekk nee na waa ji daal di jooy daal di sukk tàmbali jël ñaari loxoom di ci sujjóot di ko fóon di ko wax ni ko joti naa la sama ndey ak sama baay lii ma la teg ci lu diis yi na nga ma ko jéggal ndax dama laa xamutoon ni ko nag sama alal la ngi nii àttewul nu mu la neexee ci sama alal ak ci sama njaboot lu la ci neex rek mën nga ko jël bu fekkee bëgg nga neex na la it mën naa laa daal di bàyyi léegi nga dem noo ko bëgg léegi Xudar ni ko waaw loolu yi mooy li ma bëgg nga bàyyi ma dem sama yoon ndax ma mën a jaamu sama borom fekk waaju ji ab yéefar la woon waaye dafa daal di jébbalu ci ñaari loxoy Xudar ci loxoy Xudar la jébbalu daal def yëkkati 400 dinaar jox ko ko addiya daal di koy bàyyi mu dem nee na yàlla wax yu Xudar ne ko musal naa la ci ak njaam yéefar bi it jébbalu ci say loxo jox la it palaasu bépp dërëm mu jox la ci ab dinaar loolu defuma ko lu dul ngir nga xam ni kenn du perte ci jëflanteeg man kon lii mooy mu jóg xissab Xudar ak Muusa ak Yuusha ibnu Nuun allahu aalam kon ñu dolli ci xissab Aamil mi doonoon xatiilu bani Israil ak xissab nag wa loolu lépp rek mi ngi aju ci Muusa ndax moom moo gudde noonu yàlla wax na ci alxuraan wa iz qaala Muusaa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara mu ni Muusa jamono ba muy wax ay nitam ni leen yàlla digal na leen ngeen rey aw nag
joxe ndigal ñu rey ko ngir weccel ko xale bu baax. Ibnu Abbas wax na ni yàlla di leen ko wóotale xale bu jigéen bu gëm yàlla boo xam ne dem na ba jamonoon teeg Yunus ibnu Matta yonent bi ñuy wax Yunus ibnu Matta ab yonent denc ko mu am ak moom doom jañ am di ab yonent yàlla jaarale ci moom gindi mbooloo yu bare bari ci ay doomu aadama. daldi ni ko miir bi it ñaari gone dañ koo moom ñu doon ay jirim ñu nekk ci dëkk wax nañ ni kenn ki mi ngi tudd Asram kenn ki tudd Sarim mu ni ko ron miir boobu yi dafa am ndenc lu ci nekk lu ñu leen dencal. woote nañ ci ndenc boobu yi mooy lan. Ibnu Abbas ak Saïd ibnu Jubayr wax nañ ni ay téere yu ñu leen ci dencal la yoo xam ne xam-xam daf caa nekk. Xasan ak Jaafar ibnu Muhammad wax ni alluway or moom lañ leen fa dencal. alluwa ji nag ña nga ca bind bismillahi rahmaani rahim ajaban liman yu'minu bil xadari kayfa ya Xasan mu ni ci kiimaan yéemu nanu ci ku gëm dogalub yàlla nan lay jàq yéemu nanu ci ku wóolu wërsëg wi yàlla warlu nan lay sonne yéemi nanu ci ku wóolu ne dee ngi ñëw nan lay bége yéemu nanu ci ab jullit bu gëm ni des na ko réglé ëllëg nan lay dajale yéemu nanu ci ku xam àdduna ak ni muy wëlbatikoo nan la xelam di dale ci dundub àdduna. wax nañ ni baat yi lañ ci bind daal di koy daanee laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ni seen turu seen baay mi ngi tuddoon Kaasix dafa doonoon ku baax di ko sell di ko am kóolute ñu wattu ñaari xale yooyu ngir mbaaxuk seen baay boobu. wax nañ ni biir aaya bi tudduñ ci mbaaxuk gone yi mbaaxuk seen baay lañ wax ni moo tax ñu wattu leen denc te foofu wa kaana abuhuma saalihan la aaya bi wax. jële nañ ci Muhammad ibnul Munkadir mu wax ni yàlla dana wattu ci sababu nit ku baax dana ci wattu doomam ak doomi doomam wattu wàlla ci pàkk ba mu daan dund ak kër ya ko wër jamono bu nañ ñu nekk ci wattu yàlla ak suturas yàlla ci sababu nit ku baax kooku. kon jenn jamono ju baax ci béréb bari na njariñ lu muy jariñ ñamu dëkkal te duñu ko yëg ndax bari na wattu gu ñuy am te ci sababam la leen yàlla wattu googu. jël nañ ci Saïd ibnu Musayyab ñu wax ne saa bu masaan gis doomam da koy wax ne ko yow sama ndoom danaa dolli samay julli ngir yow ndax yàlla wattul ma la daldi jàng aaya boobu wa kaana abuhuma saalihan ju. jële nañ ci lenn ci sëti Sayyidina Ali yi Alawiya yi ñu wax ne dafa kenn ci ñoom dafa ñëw ci Haaruna Rashid te booba Haaruna daf ko tëkku ba bëgg koo rey bi mu ñëwee Haaruna teral ko daldi koy bàyyi mu dem bi mu génnee ñu laaj ko ne ko waaw àndaloo ñaan ba tax yàlla musal la ci moom mu ne damaa wax ne yaa man xafida al kanza ala sibyayni li salaahi abihima ihfadni minhu mu ne damaa ñaan yàlla ne ko yow mi wattul ndenc loolu ñaari gone ya ngir baaxuk seen baay yàlla na nga ma wattu ci kii li salaahi aba yi ngir baaxuk samay baay. mu ni ko noonu la demee seen boroom nag sa boroom nag dafa bëgg ñu dëgër génnee seen ndenc loolu yi ñu leen denc ci ron mbir bi waaye defuma ko rek ci sama ndigalul bopp mooy wa ma fa'altuhu an amri waaye ci ndigalul yàlla laa ko def daal di ne ko zalika taawilu ma lam tasti alayhi sabran ni ko lii mooy taawilub li nga mën doon muñ.
wax nañ ni bi Muusaa ayibalee Xudar ci xotti gi mu xotti gaal gi ak rey gi mu rey ngóor si ak defaraat bi mu defaraat miir bi ngir di ci sàkku ab yool def ko ngir yàlla képp bi ko ci Muusaa ayibalee Xudar daf ko wax ne ko yow Muusaa ndax danga may yedd ci xotti gi ma xotti gaal gi di ragal ngir ragal labug waa gaal gi te yow danga fàtte sa bopp bala sa yaay sànnee ci géej gi nga doon gone gu tuuti doon ko doyadi yàlla wattu la xanaa xamoon ni yàlla mi la wattu woon nga doon gone gu tuuti mën naa wattu waa gaal gi nga di leen tiital te tiitaloo woon sa bopp xanaa dangaa fàtte loola ne ko yaa ngi may yedd ci rey gi ma rey ngóor sii di ab yéefar ci ndigalul yàlla te yow fàtte nga sa bopp ni reyoon nga ab xiyu ci lu dul ndigal ne ko yaa ngi may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jël ak pay ci defaraat gi ma defaraat miir bi te xanaa dangaa fàtte sa bopp ba nga wëggalee doomi Suhaybu ya seenug jur te booba yàlla képp taxoon nga di ko def wax nañ ni kàddu yooyu la Xudar wax Muusaa bi mu ko ayibalee ci loolu yi mu def kon lii mooy li amoon ci xisab Muusaa ak taalibeem boobu yi muy Yuusha ibnu Nuun ànd giñ àndoon di seeti Xudar te jamono booba ñu ngi nekk ci ngëlëmte li muy ngëlëmte la lu ñu amoon ci diggante Misra ak Filistin wax nañ ni bi Muusaa tàggoo ak Xudar la daal di dellu ca waa këram te booba ñu ngi ci biir ngëlëmte loolu jëli nañ ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu wax ni Muusaa ba mu demee ba war a tàggu Xudar Xudar dane ko dénk naa la yàlla Muusaa ni ko dénk ma Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jóg mukk di dox ci lu dul aajo na ngay moytu coow lu bari bul ree lu yéemuwul mooykat yàlla yi bu leen ayibal ci seenug mooy deel jooy sa moyug bopp bul yeexe jëfi tey ba ëllëg jëfi tey bu ko xaarale ëllëg jël nañ ci Abu Umaama al-Baahili mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ndax duma leen nettale mbiri Xudar ñu ne ko aha kay yow yonente bi yàlla bi mu ne Xudar day mas nay dox ci ab marché ci marché yi Bani Israël jaam buñ bindanteel dajeeg moom jaam buy jotu boo xam ne ab sangam dañu ko ba mu yoxee nangam moom sa bopp dajeeg moom im dajeeg moom daal di ni ko tasaddaq alayya barakallahu laka ni ko sarax ma yal na la yàlla barkeel nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla gëm ni lépp lu yàlla dogal ci mbir mooy nekk waaye day wax dëgg dara lu ma la jox te yoruma ko nee na yelwaankat bi waxaat ko beneen yoon ni ko ñaan naa la ci yàlla nga sarax ma nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla ak lépp lu muy dogal ci mbir mi loola mooy nekk waaye nag wax dëgg ooma dara lu ma la jox de xanaa nga jël nga jàpp sama loxo dugg ak man ci marché bi jaay ma nee na waaja ne ko ndax lu mel nii mën naa nekk Xudar ne ko dëgg rek laa la wax de ndax danga maa laaj ci aji màgg ndax danga maa laaj ci jëmmi sama borom moo tax ma wuyu la kon jox naa la sama bopp fab ma dugg ak man ci marché bi jaay ma loo ci am jëf dum na ab sarax bu la lew dom nee na waa ji jël jàpp ci loxob Xudar dugg ak moom ci marché bi dal di koy jaay ci 4 téeméeri dërëm nee na Xudar nekk fa kookee ko jëndoon ay bés yu baree bari ay fan yu bari yoo xam du ko liggéeyloo dara nee na Xudar daal di ne ko liggéeyloo ma dara
nee na mu ni ko da ngay góor gu mag te dama lay bañ a teg lu diis mu ni ko loolu bu ci sa yoon nekk yow teg ma rek ab liggéey ba mu teg rek danaa ko def sama kem kat nee na mu ni ko jógal kon nga tuxalal ma doj yi jëlee ko fii yóbbu ko fee booba wax nañ ne doj yi juróom benn nit ñoo ko waroon a mën a tuxal ci bis Xudar jóg dal di koy tuxal ci wenn waxtu dañuy wax ne bi mu koy tuxal yàlla daf ko booleeg am malaayika ci malaayika yi moo tax mu tuxal ko tuxal bu gaaw boobu waa ji yéemu ca lool muy ko kii ko jëndoon daal ne ko def nga lu rafet ginnaaw bi waa ji dem ba war a tukki daal di wax Xudar ne ko gis naa ni yow ku baax nga ku am kóolute nga ku amug laabire nga kon nag dama bëgg nga wootuma fii ci sama kër Xudar ni ko waaw insha allahu taala daal ne ko seetal liggéey ba may liggéeyloo nga liggéeyloo ma ko waa ji ne ko dama lay bañ a teg lu diis mu ni ko loolu du diis ci man li nga may liggéeyloo du diis ci man mu ni ko léegi wutal ma ay mool ndax dama bëgg a tabax ab tabax fii daal koy melalal façon tabax bi mu bëgg daal di génn dem di tukki bi mu tukkee ba ñibbisi fekk Xudar defar mool yi ba liggéey tabax bi ca na ko waaja melaloon na mu ko bëgg waaja gën a dolli ko ak yéemu ci jëf joojee Xudar def daal di ne ko man ànd daal di ko waaw yow mi yoway kan mu ne ko man maay jaam bi nga jëndoon mu ne ko ñaan naa la ci jëmmi yàlla nga wax ma yoway kan nee na Xudar ne ko lii nga ma wax de moo ma tàbbal ci ak njaam nii ndax nit daf ma yelwaanoon ci jëmmi yàlla ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba ma doon ab jaam nii bi nga ma laajee ci jëmmi yàlla laaj ma may kan nag kon bu boobaa duma la ko sa yeti nag ne ko man maay Xudar daal ni ko ndax képp kuñ sàkku ci moom dara ngir jëm ni yàlla mu lànk loolee ñu sàkku ci moom di te fekk mën na ko yowmal xiyaam dana taxaw ci kanam borom doogu ndawal du nekk ci kanam ndax kers ab deret du nekk ci kanam yaxu kese kese moo fi nekk nee na waa ji daal di jooy daal di sukk tàmbali jël ñaari loxoom di ci sujjóot di ko fóon di ko wax ni ko joti naa la sama ndey ak sama baay lii ma la teg ci lu di sëy nanga ma ko jéggal ndax dama laa xamutoon ni ko nag sama alal la ngi nii àttewul nu mu la neexee ci sama alal ak ci sama njaboot lu la ci neex rek mën nga ko jël bu fekkee bëgg nga neex na la it mën naa laa daal di bàyyi léegi nga dem noo ko bëgg léegi Xudar ni ko waaw loolu yi mooy li ma bëgg nga bàyyi ma dem sama yoon ndax ma mën a jaamu sama borom fekk waaju ji ab yéefar la woon waaye dafa daal di jébbalu ci ñaari loxoy Xudar ci loxoy Xudar la jébbalu daal di yëkkati 400 dinaar jox ko ko addiya daal di koy bàyyi mu dem nee na yàlla wax yu Xudar ne ko musal naa la ci ak njaam yéefar bi it jébbalu ci say loxo jox la it palaasu bépp dërëm mu jox la ci ab dinaar loolu defuma ko lu dul ngir nga xam ni kenn du perte ci jëflanteeg man kon lii mooy mu jóg xissab Xudar ak Muusa ak Yuusha ibnu Nuun wallahu aalam kon ñu dolli ci xissab Aamil mi doonoon xatiilu bani Israil ak xissab nag wa loolu lépp rek mi ngi aju ci Muusa ndax moom moo gudde noonu yàlla wax na ci alxuraan wa iz qaala Muusaa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara mu ni Muusaa jamono ba muy wax ay nitam ni leen yàlla digal na leen ngeen rey aw nag
mu joxe ndigal ñu rey ko ngir weccel ko xale bu baax. Ibnu Abbas wax na ni yàlla di leen ko wuutale xale bu jigéen bu gëm yàlla boo xam ne dem na ba jamonoonteeg Yunus ibnu Matta yonent bi ñuy wax Yunus ibnu Matta ab yonent denc ko mu am ak moom doom jañ am di ab yonent yàlla jaarale ci moom gindi mbooloo yu bare bari ci ay doomu aadama. daldi ni ko miir bi it ñaari gone dañ koo moom ñu doon ay jirim ñu nekk ci dëkk wax nañ ni kenn ki mi ngi tudd Asram kenn ki tudd Sarim mu ni ko ron miir boobu yi dafa am ndenc lu ci nekk lu ñu leen dencal. wuute nañ ci ndenc boobu yi mooy lan. Ibnu Abbas ak Saïd ibnu Jubayr wax nañ ni ay téere yu ñu leen ci dencal la yoo xam ne xam-xam daf caa nekk. Xasan ak Jaafar ibnu Muhammad wax ni alluway or moom lañ leen fa dencal. alluwa ji nag ña nga ca bind bismillahi rahmaani rahim ajaban liman yu'minu bil xadari kayfa ya xasan mu ni ci kiimaan yéemu nanu ci ku gëm dogalub yàlla nan lay jàq yéemu nanu ci ku wóolu wërsëg wi yàlla warlu nan lay sonne yéemi nanu ci ku wóolu ne dee ngi ñëw nan lay bëgge yéemu nanu ci ab jullit bu gëm ne des na ko réglé ëllëg nan lay dajale yéemu nanu ci ku xam àdduna ak ni muy walbatikoo nan la xelam di dale ci dundub àdduna. wax nañ ni baat yi lañ ci bind daal di koy daaneel laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ni seen baay mi ngi tuddoon Kaasix dafa doonoon ku baax di ko sell di ko am kóolute ñu wattu ñaari xale yooyu ngir mbaaxuk seen baay boobu. wax nañ ni biir aaya bi tudduñ ci mbaaxuk gone yi mbaaxuk seen baay lañ wax ni moo tax ñu wattu leen dencite foofu wa kaana abuhuma saalihan la aaya bi wax. jële nañ ci Muhammad ibnul Munkadir mu wax ni yàlla dana wattu ci sababu nit ku baax dana ci wattu doomam ak doomi doomam wattu wàlla ci pàkk ba mu daan dund ak kër ya ko wër jamono bu ne ñu nekk ci wattu yàlla ak suturas yàlla ci sababu nit ku baax kooku. kon jenn jamono ju baax ci béréb bari na njariñ lu muy jariñ ñamu dëkkal te duñu ko yëg ndax bari na wattu gu ñuy am te ci sababam la leen yàlla wattu googu. jël nañ ci Saïd ibnu Musayyab ñu wax ne saa bu masaan gis doomam da koy wax ne ko yow sama ndoom danaa dolli samay julli ngir yow ndax yàlla wattul ma la daldi jàng aaya boobu wa kaana abuhumaa saalihan juj. jële nañ ci lenn ci sëti Sayyidina Ali yi alawiye yi ñu wax ne dafa kenn ci ñoom dafa ñëw ci Haaruna Rashid te booba Haaruna daf ko tëkku ba bëgg ko rey bi mu ñëwee Haaruna teral ko daldi koy bàyyi mu dem bi mu génnee ñu laaj ko ne ko waaw ànd loo ñaan ba tax yàlla musal la ci moom mu ne damaa wax ne yaa man xafida al kanza ala sibyayni li salaahi abihima ihfadni minhu mu ne damaa ñaan yàlla ne ko yow mi wattul ndenc loolu ñaari gone ya ngir baaxuk seen baay yàlla na nga ma wattu ci kii li salaahi aba yi ngir baaxuk samay baay. mu ni ko noonu la demee seen boroom nag sa boroom nag dafa bëgg ñu dëgër génnee seen ndenc loolu yi ñu leen denc ci ron mbir bi waaye defuma ko rek ci sama ndigalul bopp mooy wa ma fa'altuhu an amri waaye ci ndigalul yàlla laa ko def daldi ne ko zalika taawilu ma lam tasti alayhi sabran ni ko lii mooy taawilub li nga mën doon muñ.
wax nañ ni bi Muusaa ayibalee Xudar ci xotti gi mu xotti gaal gi ak rey gi mu rey ngóor si ak defaraat bi mu defaraat miir bi ngir di ci sàkku ab yool def ko ngir yàlla képp bi ko ci Muusaa ayibalee Xudar daf ko wax ne ko yow Muusaa ndax danga may yedd ci xotti gi ma xotti gaal gi di ragal ngir ragal labug waa gaal gi te yow danga fàtte sa bopp bala sa yaay sànnee ci géej gi nga doon gone gu tuuti doon ko doyadi yàlla wattu la xanaa xamoon ni yàlla mi la wattu woon nga doon gone gu tuuti mën naa wattu waa gaal gi nga di leen tiital te tiitaloo woon sa bopp xanaa dangaa fàtte loola ne ko yaa ngi may yedd ci rey gi ma rey ngóor sii di ab yéefar ci ndigalul yàlla te yow fàtte nga sa bopp ni reyoon nga ab xibti yu ci lu dul ndigal ne ko yaa ngi may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jël ak pay ci defaraat gi ma defaraat miir bi te xanaa dangaa fàtte sa bopp ba nga wëggalee doomi Suhayb bu ya seenu jur te booba yàlla képp taxoon nga di ko def wax nañ ni kàddu yooyu la Xudar wax Muusaa bi mu ko ayibalee ci loolu yi mu def kon lii mooy li amoon ci xisab Muusaa ak taalibeem boobu yi muy Yuusuf ibnu Nuun ànd giñ àndoon di seeti Xudar te jamono booba ñu ngi nekk ci ngëlëmte li muy ngëlëmte loolu ñu amoon ci diggante Misra ak Filistin wax nañ ni bi Muusaa tàggoo ak Xudar la daal di dellu ca waa këram te booba ñu ngi ci biir ngëlëmte loolu jëli nañ ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu wax ni Muusaa ba mu demee ba war a tàggu Xudar Xudar dane ko dénk naa la yàlla Muusaa ni ko dénk ma Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jóg mukk di dox ci lu dul aajo na ngay moytu coow lu bari bul ree lu yéemuwul moykat yàlla yi bu leen ayibal ci seenu moy deel jooy sa moyuk bopp bul yeexe jëfi tey ba ëllëg jëfi tey bu ko xaarale ëllëg jële nañ ci Abu Umaama al-Baahili mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ndax duma leen nettale mbiri Xudar ñu ne ko aha kay yow yonente bi yàlla bi mu ne Xudar de mas nay dox ci ab marché ci marché yi Bani Israël jaam buñ bindanteel dajeeg moom jaam buy jotu boo xam ne ab sangam dañu ko ba mu yoxee nangam moom sa bopp dajeeg moom im dajeeg moom daal di ni ko tasaddaq alayya barakallahu laka ni ko sarax ma yal na la yàlla barkeel nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla gëm ni lépp lu yàlla dogal ci mbir mooy nekk waaye day wax dëgg dara lu ma la jox te yoruma ko nee na yelwaankat bi waxaat ko beneen yoon ni ko ñaan naa la ci yàlla nga sarax ma nee na Xudar ne ko gëm naa yàlla ak lépp lu muy dogal ci mbir mi loola mooy nekk waaye nag wax dëgg ooma dara lu ma la jox de xanaa nga jël nga jàpp sama loxo dugg ak man ci marché bi jaay ma nee na waaja ne ko ndax lu mel nii mën naa nekk Xudar ne ko dëgg rek laa la wax ndax danga maa laaj ci aji màgg ndax danga maa laaj ci jëmmi sama borom moo tax ma wuyu la kon jox naa la sama bopp fab ma dugg ak man ci marché bi jaay ma loo ci am jëf dugg na ab sarax bu la lew dom nee na waa ji jël jàpp ci loxob Xudar dugg ak moom ci marché bi dal di koy jaay ci 4 téeméeri dërëm nee na Xudar nekk fa kookee ko jëndoon ay bés yu baree bari ay fan yu bari yoo xam du ko liggéeyloo dara nee na Xudar daal di ne ko liggéeyloo ma dara
nee na mu ni ko da ngay góor gu mag te dama lay bañ a teg lu diis mu ni ko loolu bu ci sa yoon nekk yow teg ma rek ab liggéey ba mu teg rek danaa ko def sama kem kat nee na mu ni ko jógal kon nga tuxalal ma doj yi jëlee ko fii yóbbu ko fee booba wax nañ ne doj yi juróom benn nit ñoo ko waroon a mën a tuxal ci bis Xudar jóg dal di koy tuxal ci wenn waxtu dañuy wax ne bi mu koy tuxal yàlla daf ko booleeg am malaayika ci malaayika yi moo tax mu tuxal ko tuxal bu gaaw boobu waa ji yéemu ca lool muy ko kii ko jëndoon daal ne ko def nga lu rafet ginnaaw bi waa ji dem ba war a tukki daal di wax Xudar ne ko gis naa ni yow ku baax nga ku am kóolute nga ku amug laabire nga kon nag dama bëgg nga wootuma fii ci sama kër Xudar ni ko waaw insha allahu taala daal ne ko seetal liggéey boo may liggéeyloo nga liggéeyloo ma ko waa ji ne ko dama lay bañ a teg lu diis mu ne ko loolu du diis ci man li nga may liggéeyloo du diis ci man mu ne ko léegi wutal ma ay mool ndax dama bëgg a tabax ab tabax fii daal koy melalal façon tabax bi mu bëgg daal di génn dem di tukki bi mu tukkee ba ñibbisi fekk Xudar defar mool yi ba liggéey tabax bi ca na ko waaj a melale woon na mu ko bëgg waaj a gën a dolli ko ak yéemu ci jëf joojee Xudar def daal di ne ko man ànd daal di ko waaw yow mi yoway kan mu ne ko man maay jaam bi nga jënd mu ne ko ñaan naa la ci jëmm yàlla nga wax ma yoway kan nee na Xudar ne ko lii nga ma wax de moo ma tàbbal ci ak njaam nii ndax nit daf ma yelwaanoon ci jëmm yàlla ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba ma doon ab jaam nii bi nga ma laajee ci jëmm yàlla laaj ma may kan nag kon bu boobaa duma la ko sayati nag ne ko man maay Xudar daal ni ko ndax képp kuñ sàkku ci moom dara ngir jëmmi yàlla mu lànk loolee ñu sàkku ci moom di te fekk mën na ko yowmal xiyaam dana taxaw ci kanam borom dogu ndawal du nekk ci kanam ndax kers ab derit du nekk ci kanam yaxu kese moo fa nekk nee na waa ji daal di jooy daal di sukk tàmbali jël ñaari loxoom di ci sujjóot di ko fóon di ko wax ni ko joti naa la sama ndey ak sama baay lii ma la teg ci lu diis yi na nga ma ko jéggal ndax dama laa xamutoon ni ko nag sama alal la ngi nii àttewul nu mu la neexee ci sama alal ak ci sama njaboot lu la ci neex rek mën nga ko jël bu fekkee bëgg nga neex na la it mën naa laa daal di bàyyi léegi nga dem noo ko bëgg léegi Xudar ni ko waaw loolu yi mooy li ma bëgg nga bàyyi ma dem sama yoon ndax ma mën a jaamu sama borom fekk waaju ji ab yéefar la woon waaye dafa daal di jébbalu ci ñaari loxoy Xudar ci loxoy Xudar la jébbalu daal def yëkkati 400 dinaar jox ko ko addiya daal di koy bàyyi mu dem nee na yàlla wax yu Xudar ne ko musal naa la ci ak njaam yéefar bi it jébbalu ci say loxo jox la it palaasu bépp dërëm mu jox la ci ab dinaar loolu defuma ko lu dul ngir nga xam ni kenn du perte ci jëflanteeg man kon lii mooy mu jóg xissab Xudar ak Muusa ak Yuusha ibnu Nuun allahu aalam kon ñu dolli ci xissab Aamil mi doonoon xatiilu bani Israil ak xissab nag wa loolu lépp rek mi ngi aju ci Muusa ndax moom moo gudde noonu yàlla wax na ci alxuraan wa iz qaala Muusaa li qawmihi inna allaha ya'murukum an tadbahu baqara mu ni Muusa jamono ba muy wax ay nitam ni leen yàlla digal na leen ngeen rey aw nag